La terre a dit oui. Sénégal, il est l'heure de dire oui. Jeunes d'aujourd'hui, nouvelle génération, reste pas la honte, sois fier et digne de ton pays. Sénégal, please stand up. Sénégal, please stand up. Sénégal, please stand up. Sénégal, please stand up. Yeah. Sénégal, yes, benn mbedd mu fees ay kar yu sees sunu gaal ne sees sunu mbaal ne fees jot na gis nga fi ba fee ñëpp a ës ñëpp a rës ñëpp a sës ne leen daay sës lépp lu bandu res képp ku bandu des nguur gi ñun la ñooy farfare ñooy woote soppi ñooy teg-tegi ñooy taf teppi Casamance ba Ndar egsi naa Dakar woote naa Gorée woote naa ak Ngor sunu xel-xeli sunu xol jotali booloo jokkoo mooy ku ñu xaddi daf ku ñu weddi jàpp te wa bàyyi xeex te di xaddi jëf te wa teggi gas te di siggi gëm te wa weddi fii ba fee ñëpp a ës ñëpp a rës nañ leen daay sës. We keep representing from the old to the new, feeling happening. Generation God keep the shit burning. It's time for bust and let it session. The golden call we keep representing from the old to the new, feeling happening. Generation God keep the shit burning. It's time for bust and let it session. God send peace. Stand up, get up, juggle, free life nga gëm and the top réew mi ñaata at ñu ngi xeex moo ngi longo bokk benn story koy xaar keneen looy